bismillah barke borom Touba dénkaane bi mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba jëm ci bépp taalibe mi ngi tàmbalee ci yaa ayyuhal muridu. Serigne Touba dafa wax ne yow murid bi maa ngi lay dénk lépp loo bëggal sa bopp dee ko bëggal sa mbokkum jullit. boo defee loolu ma la wax danga tàbbi àjjana te bu ëllëgee kenn du seet say jëf. maa ngi lay digal it yow murid bi saa boo amee gan nanga ko teral ngir jëmmi yàlla sunu borom waaye bul xool sax nu mu mel donte dafa doon ab saay-saay teral ko ngir jëmmi sunu borom. yow murid bi maa ngi lay digal saa boo jullee farata ba noppi sa ñaari waajur na nga leen ñaanal. maa ngi lay digal it bul iñaane benn jullit ndax ku iñaan du masa doon ab sang. maa ngi lay digal it waxuma la tooñ waaye bul fayu ak tooñ. ku la tooñ nanga ko jéggal bul ko ñaanal sax lu bon waaye ñaanal ko lu baax. képp koo xam ne daf laa mag dee ko teral dee ko màggal. képp koo xam ne yow yaa ko mag nag dee ko yërëm te di ko ñeewantal. koo xam ne dangeen a tolloo mu doon sa moroom dee ko defal li ngay defal sa bopp. fii la dénkaane bi yem. boo jëfee lii ma la digal danga mucc àdduna danga mucc àllaaxira danga am mboolem li ngay sàkku ci àdduna ak àllaaxira. yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala boole may mujj gu rafet ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. yàlla nu yàlla may ak dégg akuk topp akuk jëriñu bi barakati Cheikh al Xadim.